billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim aw naka yaa muhin wa bika nasta'inu barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk ci turam kenn ku nekk ci santam ca di leen ziar ca di leen baalu àq ca di leen baal àq bu ngeen gisee ñu taxaw nii ëtt bi ku ko xool ak barab bii ñu nekk xam ni mooy barabu soxna Maymunatu bintu Cheikhul Khadim bis bii du bisub laylatul xadar ñu teew ci kanamu Serigne Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma waaye teew ci kanamu soxna Assu Mbàkke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma moom soxna Bali ñi nga xamante ni tey jii laylatul xadar ci seen loxo la nekk ak seen ndijaay ju baax ji Serigne Modou Mahfous moom Serigne Cheikh Awa Ball moom soxna May ñi ko ñaanal sun borom yàggal ko fi ca wéral ko kenn ku ne xam ne nag seen télévision ñëw na fii ci màggal gi ngir fas yéene leen a jëlal lépp loo xamante ni mooy xew ci bis bi ci ay ziar ak i bernde ak i xéewal ak li nga xam ne tubaarkàlla lépp day am ci bis bi daal tubaarkàlla incha allah rabbi seen télévision dina ci ñëw wan leen ko indi leen ci loo xamante ni tubaarkàlla mosu leen koo gis fenn ci benn télévision ñu indi leen ko ndem soob na yàlla fii ba guddi ci cérémonie officielle ba dara du leen rek ci ndem soob na yàlla. sëñ Cheikh Abdou ñu ngi lay nuyu di nuyu sa kilifa gu baax gi di sëñ Moustapha daje woon nañu fi daaw nii dajewaat fi ren nii waaw yal nañu fi dajewaat ay at yu bëree bëri di sunu doom di sunu jarbaat yow itam ngay sunu doom di sunu jarbaat di sunuy xarit yàlla dogal ngeen di ñu baax ñu fonk mbokk tey dundal coloré loolu nag du asaar ndax da ngeen ko doon la ci seeni wajur Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Ahmadou Mbacké ak Serigne Bassirou ak As-Sayda Maymuna Badiane waaw su ñëwee fi nag fekk si fi Cheikh dañuy sant bu baax ci ñëw gi ñëw fekk si la fi di la sant bu baax di la gërëm te di la ñaan itam gis nañ ni nit ku baax nga nit ku am fulla nga nit ku nangoo sonn nga yëngu bii nga doon yëngu ci gannaaw mu yëngu bu àdduna gannaaw bi nga jàngee njàng mu àdduna ba xam ko bokk fu baax bokk ci ñu war a jubbanti réew mi ndax sëñ Cheikh ba muy defar école yi ñuy jàngale tubaab xaj na am na programme bu ko neexut woon ak dëng gu fi nekkoon bu ko dindi kon soo bokkee ci moom nag mu tuddee la tur bu baax jàng la ba nga xam nga doon yëngu ci àdduna waaye dañ ci sant yàlla mosoo cee def lu ñaaw mosoo ko cee wax kenn kuy wax mosoo koo tontu loolu rek war a dee sa grandeur bi nga bokk ak fi nga bokk ki ñuy màggala nag muy soxna May kenn mënu koo fay ndax day nitu orma di nitu jàmm du nitu dajale sëñ Tuubaa mbooloom lii rek loolu da cee bokk tool yam ko daan béye Daaru Fa bi tam njabootu sëñ Tuubaa gi li daan jël ñoo ko daan laddanti man mi ci laa bokkoon ak sëñ Bas Fadilu ak ñoom sëñ bi ñëpp fa daan daje ndax bëggoonoo dimbale ndax bis bu toni laylatul xadar sëñ Tuubaa jaboote la nga seet bis bi gën a foor ci bis yi di ci liggéeyal sëñ Tuubaa di bay ay tool di ko ca def mu cee jiitu nga woo njabootu sëñ Tuubaa leen ci liggéeyloo kenn mun laa fay ci loolu nun la bëggoon a dimbali te dimbali na nuy dem muy nit koo xam ni ay magam yëpp ko bàyyi woon xel ndax dëggu gi ak xel mu rafet mi defoon ko ay conseil muy waxtaan ak ñoom nit su fekkee ëppale woo moo ci leen lu may mag ko te xel ma rafet muy dajale moo taxoon ñëpp a teg ko ci seen wet muy sëñ Fall muy signal muy ñëpp ba ci sëñ Saliou dafa xamoon boppam daan dimbale njaboot gi naa koy faral di nettali Matar yaa tax ma waxat ko waxoon naa ko daaw naa ko waxat fii 98 bi Abdou Diouf di wut député yi booba soxna May bu xëyee man lay wat maa koy attaayal maa koy def lépp mu ne ma am sut ma ne ko Mbàkke mu ne ma
li may ñaan de ñaan naa ko Sëñ Tuubaa may na ma ko élection yi de est-ce que Abdou Diouf a koy gagné est-ce que diggante bi nag du ma fi seet Sëñ Saliou damay bàyyi ba mu dem ma dem santi ko la ilaha illallah koo xamoon boppam nga noonu ah ndeysaan noonu la amee di nitu yàlla koo xam ni fam toll ci borom kenn mën la ko wax Sëñ Tuubaa da koo seddu cër bu doy sëkk ndax mooy njaboot Sëñ Tuubaa yëpp moo newoon seen sëy ndax sëñ Fall daan wax sëñ soxna may mooy suñu sëy kaset ka gën a nekk ndaw nga def ko sëñ nag kon ñëpp def nga leen sëy doxan woowu nag suñ ko dee def rek dara du changé waaye taskiyatu nafsi dafa baax selal sabab rek jàpp ni yaa gën ñëpp koo def doo ànd ak kenn soxna may nag moom daa àndoon ak ñëpp ànd naag taalibe ànd naag buur ànd naag baadoola ànd naag ku ne murid xaarit jàmm loolu nag lu mu doon na ci waajuram la ak lu mu bëgg a liggéeyal waajuram ba liggéeyal ko soxna may mën nga ni daanaka ab xalif général la taxawaay boobu la taxawoon mën a traité ñamam yi fu ne dafay yóbbu kese ñoom daal diir lu fi nekk bi sa añ bi day dem ñi ko daan jëlee ngi nii ñoom mu ñi ñoo ko daan jëlee ak ceerno ñaan ñoom ñii di ko xam teraanga man mi gën a fekk sax dafa ma daan tibbal añ foofu ci caasalem ci Matar Diop kon te ku ne xam na li sun borom dëlee ci aw ñam dimbalee ngir yàlla ak infaq fi sabilillah lim ci dalee defu ko julli defu ko ci woor wala si ne faanu bi lay li wax na si waxal yaa ne mu koy waxe soxna may daa bokkoon ñooñu kon sëñ Cheikh Abdou ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ci barke sa bàjjan boobee sa yaay sa maam joojee ak sa wajur bu baax wa ak sa maam yu baax yi yàlla musal la yokk say ndam yokk sa teraanga nga yàgg fi loolu te wér ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di fet li nu seq yow sëñ Abdou daal la tuddee la boppam kon sama cër nga war naa ma ñëw ngir loolu anam yi ma fi war a ñëw dafa bari war naa fee ñëw ngir tur fi war naa fee ñëw ngir sa jikko war naa fee ñëw ngir bàjjan war naa ngir ak sama kilifa gu baax sëñ si Ahmadou Mbacké kon nag yooyu ñu seq yëpp ñu ngi koy jàpp ci yow bu baax a baax fi ñëw ndax wóllëre gi ndax soxna May ndax soxna Baali di waajuru Cheikh Abdou mi waaye li sëñ bi wax rek sëñ Abdou Lahat mi ko tudd loolu itam war na tax ñu ñëw kon nag bis bi bis bu màgg la loolu laa doon wax léegi rek ci sëñ Moudou Mahfous soxna May dafa doonoon maanaam sëriñu ñëpp doon defal ñëpp ku ne rek foog nga ne yow la gën a defal man sama yekk da doon ñëw ba Dakar xar yeeg caakri yeeg lépp doon ñëw tàndine bu port ak Mamadou Ndiaye min nañ sama kër te min nañ pale it dañ daan noonu doon indee sama bos noonu lañ doon yóbbulee président Abdou Diouf garde yi dañ dem ba xam leen ñoom amuñu woon maanaam amuñu woon kii waaw moo tax la sëñ bi wax rek ba l'an 2000 jotee moom soxna May jiitu dem àjjana waaw ñu xam ne rek yëf yi daanaka jeexoon na ci lañ ko xamee waaye fii ak mi ngi fi woon moom waaw Abdou Diouf moom waaw kon nag di sant rek Cheikh Abdou di la féddali kóllëre gi la wax ni daal fii njaboot gi ci njaboot gi lañu moo tax laytu xadar man damay fexe sama programme du ma nekk fenn fudul fii président ci suba la ma woo ne ma ne ko maa ngi nii Touba maa ngi nii ci sëñ Modou Mahfous lay ñëw dem bu ma fa jógee dem ci kër gi mu ne waaw góor boo demee nga siyaareel ma nuyul ma njaboot nuyul ma ñëpp loolu daal moo doon bi tànk yi allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam ndax sëñ Cheikh Awa Balla mi ko yoroon kon nag ñu ngi rafetlu taxawaay bu baax tey ñaan sa taxawaay bi ak maanaam bis bi sëñ Cheikh Abdou yàgg ko taxawaay ak sëñ Mahfous ak njaboot gi yëpp yàlla nañ fi yàlla bàyyi ba te ñaan yi jotali soxna si te yàgg ko fee teewal ñu itam te at mu jot muy gën a yokk rek daanaka de sa mënta jàkk wax loolu ndax ñaan waaye noonu lay demee xam nañ ni ndax sëñ tuwaay fam gannaaw bañ ko soxna si tam lañ ñaari ganaar la defaloon xaw ma ay ganaar yu néew ba léegi màgg fii waaye da koy weesu rek waaw kon nag ñu ngi sant bu baax a baax daanaka Cheikh Abdou moo fi jëruwoon may wax waaw moom fi nekkal boo ko ne dama yeexe ñu mën a jëru boo jënguroon maa la fi nekkal kon noonu la demee jërëjëf muy def lu yow la ci jiital kooku bisam doo ko booleeg bisam benn ndax bii président Abdou Diouf di ñëw Darou Wahab keroog cadeau yi man la ko yëkkati maa ko jox Abdou Diouf li ñuy bootale it moo soxna moom Ndatu Mbàkke mu Sëñ Tuubaa
bi mu wéradee te nekk ko soxna May ko ci parcelle ma dem seeti ko mu boole maak soxna May booba laa tàmbali laytu xadar bu jotee ma wut samay bool bind ki laytu xadar di ko jox bàcci mbenge moom maag mu sëfal ma ci otoom keroog la ma sa gisee soxna May keroog laa ko nuyoo ak moom ba moom am na doom joo xam ne laytu xadar la ko tudde te keroog maa ko yóbbu ko soxna May boole man yóbbu laytu xadar la bool yooyu ma doon bind ci la xamante ne soxna May booba léegi nag lépp lu jëm ci baas yi ak lu jëm ci màggal gi Cheikh Abdou mi ki sama loxo la koy teg ma di ko ànd ak moom di ko lijjantil kon nag yàlla na ko yàgg a def te yàgg nga ko fekkee ci baaxatu Sëriñ Tuubaa lépp luñ ko defaat yàlla na ko yàlla nangu bi ma sëñ Ali wooy suba it ne ma dañuy ànd am tudd bu ñu jógee tudd ma dem ci laytu xadar ma ne ko am laytu xadar man fa laa jëmoon waaye nag kon naa la xaar ñu ànd ke dem bu ñëpp ma yóbbul ko soxna moom i soxna ci mbóot ma fuus yóbbul ko soxna su ndax man bu yokk da nekk moom maa ngi fi ba keroog laytu xadar gi jeex bu soobee yàlla ne démb ñu bari ci ñoom waa kër Sëriñ Fallu ñëw nañ fi tey jii noonu la ñuy def ba jant bi so loolu nag la tax dañoo xam ne bis bii ni mu mel seen waajura soxna si ba muy def la muy def di jóge Daaru Muxti pas-pas la amoon waaye du woon kattan ndax ñaari ginaar ya amul woon lu ko indi ba mu àbb ab oto dikk ka ko abaloon oto ba di Amadou Makhtar Mbaw ci mujj gi bi mu nekkee UNESCO soxna si xamul luy loolu waaye da daan wax ni léegi moo ilif adduna bi di Amadou Makhtar Mbaw ba tey ji am na téeméeri at ak lu topp kóllëre googu da koy sàmm ci kër gi ba léegi nee na ne lam ko waxoon ni ko di nga dem bay rey ay giléem ndax pas-pas ba yéemoon ko loolee itam bi mu fiy jóge ñëpp teg nañ ci seen bët waaye li ci gën a yéeme dafa gën a yokk giléem yi ñu ngi ñëw nag yaa ngi ñëw ne sëriñ Basiiru Saar ginaar yi léegi def na ko 2 junni ginaar moom it jóge na fi ba ci ñetteelu xalifaam at mu jot day yokk ne ñu ngi gërëm sëriñ Touba loolu mooy mbirum sëriñ Touba kon lu nu am ci bis bi dañ leen koy sant yéen njabootu sëñ Fallu di ko sant seen waajur wa ndax xam nañ ni mooma ne fii ak ñu ngi koy defee foofu rek day gën a yokk rek jëm ca kanam soxna si da ko daan wax ni ne mook sëñ Fallu seen sàkket yi ñoo dëppaloo woon moo ko jàngal xam-xam waaye li ci gën a yéeme du ndékki te woowu ko ne mook sëriñ Fallu ñooy bokk ndékki ne su dikkee toog ci wetu sëñ Fallu ne ko sëñ bi damaa bëgg tey nga jàngal ma alxuraan sëñ Fallu day daal di yëkkati am na ci fono yoo xam ni sëñ bi dina xam fono ne band yi rek laa fi fekk man ne nekkoon na fii ci kër gi ne loolu moo doxoon diggante soxna May ak sëñ Fallu ba lam ko waxoon ba boole kook Senghor ak la ca topp lépp ne musta toog wax ñaari baat ca neewut sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ne da daan wax naan soxna May man damaa xam sëñ Touba ndax ñi ma yar sëriñ Touba moo leen yar ca ñoo gën a xam sëñ Touba dëgg la kon sëriñ ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi leen di sant yéen njabootu Cheikh Modou Fadal rawatina sëriñ Abdou Lahad ambassadeur mii toog ne moom day sama lépp ne bari na loo xamante ni dama ko cee doyloo ndax xam naa ak baaxam xam-xam-xamam xam expérience am ci àdduna surtout ak laabiram ak yéwénam ndax ku mel noonu moo mat a waxal ne lépp loo wax sëriñ bi lam lay wax bu doon mooma mu nekk ci condition ya nga ne am ci xam-xam ba nga am na muy doxale non nee la naan doxaleel noonu ne sëñ Abdou Lahad maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm ne du ñu dugg ci ay détails waaye li ma wax xam nga ko rëccuwuma dara sant naa la gërëm naa la ne di la ñaanal yàlla mu teqi saw fan nga yàgg sunu kanam
bu yàgg a yàgg. di seereel tam suñu cant ci sa rakk ju baax. nee di seereel suñu cant ci sa rakk ju baax ji. suñu lépp. di sunu lépp. dafa ñëw fii. ni yéex na maa ñëw. ni yéex na maa ñëw. ma ne ko ñoo la fi nekkal. ma ne ko ñoo la fi nekkal. jërul woon ngay ñëw. li mu doon ci man lépp. ndax li mu doon ci man lépp. ñu wëlbatikuwaat bokkaat Cheikhul Khadim. Cheikh Awa Balla. bokk Cheikh Awa Balla. loolu. leneen lu ci yokku la. leneen lu ci yokku la. moom itam mu baax lool. moom mu baax lool. waxtu ma demee këram loolu laa koy wax. nee waxtu bu ma demee këram loolu laa koy wax. te li may seere ci moom. te li may seere ci moom. moom la ñëpp di seere. yàlla na ngeen àgg rek. kon yàlla ngeen àgg rek. suba ba tey waxuma waaye kaddu yi nee suba ba léegi waxuma waaye kaddu yi mënuma ko ñàkk yëkkati. ci sama xol laa ko tibbee. ndax da ngeen a ñëw ci seen bis. Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii toog. maa ngi koy sant. di ko gërëm. nee moom it waxtu wu nekk. nii rek lay def. du nu umbante. du nu gëj a déggante. muy nit ku baax. bala ngay xam nit. nga nekk ci position pouvoir. donte xilaafa nag du pouvoir. waaye barke bu dul jeex la. mu nekkoon ci wetu waajuram. doon lépp. waaye soppikuwul benn yoon. na mu meloon ñu jiitu. noonu la meloon ci yëf yi. noonu la melaat nii. noo amaat. moo tax mën a toog fii. noo tax mu mën a toog fii mu toog tey. na am na loo xam ne bu ko defoon tey du fi toog. kon ñu ngi lay sant bu baax. yal na la yàlla fay. def na lu baax ba tey. ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtaar. bi ma koy xam. ne bi ma koy xam def na lu baax ci wetu Cheikh Sidil Muxtaar. yal na la yàlla fay lépp. ne tey mën na ni yaa ngi toog ak sa jàmm. waaw. saa bul tekki. taalibe Serigne Touba yi di ko fekk waaye julli di ko fekk di màggal bis bi di Baytul Xadar fii la soxna Bali daan toog di bintu soxna Maymunatul moom it tubaarkàlla taalibe yi daan ko fi fekk julli daan ko fi fekk ak wëllëre ay xarit yi yëpp waaye kenn ku ne xam na ni doomam ju baax ji di soxna Astu Mbakke moo nekk nii toog moom it toog ak ki mbokkam toog ak taalibe yi toog ak wëllëre yi waaye daayira yi di ko fi fekk waaye mbokk yi di ko fi fekk tubaarkàlla bis bi yaa nga gis mbaar mi kenn xaju fi daayira yaa ngi ñëw di jébbale la nga xam ne moom la fi soxna may bàyyi woon ci Laylatul Qadr ca daan ko dundal fenn fu nekk bernde yi di fa jóge waaye addi yi di fa jóge waaye mbokk yi di fa jóge wala yi di fa jóge ñooñu ñoo dikkaat ci soxna Astu di ko fekk soxna Astu nag dañuy wax ni képp ku ko fay borom tubaarkàlla soxna Astu doo am lu dul jaajëf ndax moom tubaarkàlla bu dee mën a wuy ji mbokk yi mën a wuy ji wëllëre yi soxna Astu moo nga ca dëkkandoo yi soxna Astu moo nga ca taalibe yi nga xam ne ni moom la ko maamam ju baax ja bàyyee soxna Bali bàyyee ko tubaarkàlla taxaw na ci taxaw bu rafet boo xam ne ni tubaarkàlla tey jii waañ yi nga xam ne moom la fi soxna may bàyyi woon soxna Bali bàyyi ko fi soxna Astu daf koo gën a yokk boo duggee ci biir Touba Mosquée waañ yu bare tubaarkàlla fa la soxna Astu yeble ak Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma ngir ñu fay toggee loolu nag ak yokkute la ci bis bi nga xam ne mooy bisatu Laylatul Qadr doon bis boo xamante ni bisum ngëneel la bis la boo xam ne ni bisum yokkute la kon nan ko ñaanal sunu borom yi yàggal ko fi waaye wéral ko ba yéeneem ci Serigne Touba lépp àgg ci barki Cheikhuna Ahmadul Khadim kon loolu rek lañ bëggoon a jotal ci ay kaddu daayira yaa ngi noonu di char xamante ni mooy Laylatul Qadr neen ko doon waxee léegi rek gis ngeen mbaar mi photo Cheikhuna Ahmadul Khadim yi nga xamante ni moom la fi soxna si bàyyi woon ngir def ko fi xam ne mbaar mi daal mbaarum Serigne Touba la mbaar la moo xamee ni fi la ñuy dundee la alxuraanul karim ak salaatu ala nabi ak xasiday Serigne Touba yi kon nag nanu ñaanal ñi nga xam ne ni ñoo toogee ab jataayam sunu borom bàyyi leen fi ca wéral leen ci barki Cheikhul Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk yi mu fi fekk ñëpp di nuyu sëriñ bi sëriñ Abdoul Ahad mu Gaynde Fatma dakkantal yu am na ci solo lool ndax turandoo yi daa bari waaye dina tax boo diw ñii ñu xam ne kooka ngay wax sëriñ ci Abdoul Ahad mu Gaynde Fatma di sant yàlla sunu borom moom mi nga xam ne lu am mooma bi nga xamee ne may na nu fekke waat ko te tal ko nu toog fii nu toogoon daaw ma ne ko nin ko mane woon ñu sant ko moom sunu borom ndax def na ko te waru ko ndax sunu borom dara waru ko da koy def ci coobaram rek
képp koo xam ne fekke woon na daaw te fekkewul ren ñaan yàlla sunu borom mu yërëm leen te jéggal leen ndax ñàkkulee am na ci te koy ñaan sunu borom mu may nun fekkewaat ko te tal ko ay ati at muy bis boo xam ne jëm ci guddi goo xam ne muy laylatul xadri te dayo bi mu am ci diine ni muy mën a toll yëpp kenn mënatu koo tudd te boole woo ci soxna Maymuna bintul Xatim looloo nag muy lu ko sunu borom baaxee ma am menn mbokk mu baax moom ma mos a wax ne ma maa ngi koy nettali sëñ Mouhamadul Mahfous léegi mu ne ma da koo tuddee loo xam ne xëy na daa bëgg muy lu neex a dégg wala mu yomb a dégg mu ne ma wirisu Sëriñ Tuubaa wiris bi ku koy nattable ku ne dalaa laalut wala laalul koo xam mu ne ma boo fàttali ko laylatul xadr ji nga xam ne wax nañ ne soxna Maymuna moom la njëkk a taxawal ànd ko Cheikh Mahamadul Fadil am na ku ca dugaloon loxoom ku ñuy wax Amadou Mokhtar Mbow mu doonoon loo xam ne ay ndab yu néew la woon mu ne ma nag boo xoolee léegi tey ndab lu tuuti loolee ñu yoroon mook soxna si ñëw ci Cheikh Mahamadul Fadil tey jii ñaata giléem ñaata xar ñaata nag ay ganaar ak lu ñuy war a lu dagan lu nekk nu muy toll. Amadou Mokhtar Mbow moomee dem na ba ci àdduna ñëpp xam aw turam ak foo xam ne fii moom ci boppam sax bett na ko loolu mooy barkeb Serigne Touba. Serigne Touba nag mooy ki nga xam ne lépp lu waay soxla ca jaar ko ci moom sa digganteeg sa borom te muy dëgg ci yow te nga am nag pas-pas doon nattable mukk ne loole da nga ca teg sa loxo kon guddi googu di guddi laylatul xadr baax na lool tedd na lool ci diine diggee sunu borom yi bari na ci loolu xayrun min alfi samawati waaye nag nun dañ koy làmbe lépp lu bokk ci Serigne Touba nu def ko muy sunu bunt ci lañuy yëngutoo ci biir diine kon koo xam ne kii màggal nga laylatul xadr ji màggale ko ci ni nga xam ne ni la ko soxna si sose woon ba agsi ci loxo yi mu nekk tey ci sëriñ Mouhamadul Mahfous ak sëriñ Abdou mi ak soxna loolee kenn ku ci nekk pas-pas ba nga koy defee da nga cay boole waale wormaal sëriñ Touba ci léppam nag jëmmi sëriñ Touba ji njabootu sëriñ Touba gi ku ñu tudd di tudd sëriñ Touba lu ñuy tudd di tudd sëriñ Touba ci pakkam yi bu boobaa di nga xam ne wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi jooju moo mat a wuti mooy te wóor na ne kuy dund ku nekk da nga dee waaye bu boobaa nag wax nga xam ne li nga liggéeyaloon ci Serigne Touba ci warmaal ko warmaal lu ko jege da nga xam ne tey jii nag añ baa ngi nii moom la alquran di wax wa man yuhasim hurumatillah fa huwa xayrun lahu inda rabbi te nag wa man yuhinillah fa ma lahu min mukrim koo xam ne yàlla mayu la nga mën a bokk ca teraanga jooju ak tedd nga jooju ku yàlla bind munta tax nga bokk ca ku yàlla suufeel kenn mënu koo yëkkati ku yàlla teddadil kenn mënu koo tax a tedd ital mar'u lam yuxlaq saayidan min al azal faxat xaaba man rabba wa xaabal mu amalu doomu aadama ji bu sunu borom nëmmul ci moom mu taxe ak ku ko mën a yar ku nekk du sotti fa musal la si rabbaahu jibrilu kaafiru ba musal la si rabbaahu firxawna mursalu xoolal ñaari yar yi ni ñu wuutee kon loolu mooy tax ku la gën a jege Serigne Touba rek def ko muy sam Serigne Touba la nga xam ne nag moom lañ cee séentu te di ko ci wut gëm nañ ne faaw nu am ko ñëpp mënuñoo maase ci ne nii la ñuy toppee sëriñ bi wala nii lañ koy fase wala nii lañ koy jàppee ndax ni doomu aadama yi wuutee ñii gudd ñii gàtt ñii xees ñii ñuul noonu la pas-pas yi di wuutee waaye nag kenn ku nekk nag sa pas-pas ci sëriñ bi na mu ca toll sëriñ bi dana defal lu kawe njort ca loolee kon yàlla na nu may am pas-pas ya gën a kawe suñu digganteek moom di ko warmaal ci biir di ko warmaal ci bitti te ba addunay tukki nag képp koo xam ne teddadil nga Serigne Touba wala pakkub Serigne Touba wala lan ni Serigne Touba ba noppi toog di ko bàkku du am mukk moom ku teddadil lépp lu bokk ci Serigne Touba ba noppi taxaw di bàkku doo ko gis mukk ku ko teddal ba noppi itam nag wëlbatiku di ko rëcc doo ko gis mukk
kon sëriñ bi ñaan yàlla suñu borom mooy nu fekk ko déwén yu bëree bëri di la seedeel ne sëriñ Abdou suñu lépp la ci wet yëpp nag ndax ki nga xam ne mooy samam tafo moo toppoon ci man soxna may mun a la ko sëriñ Abdou Khoudous tudde woon moo toppoon ci man muy loo xam ne dañ ko doon dundal di ko rafetal ba soxna si de koor gi ma mujjee woorandoo moom fii barkeelu yu ma joxoon ba fii may waxe yow am na yoo xam ne mi ngi ma téye ko denc ko muy loo xam ne lii lu ñu seqoon mbokk sëriñ Abdou Khoudous la ginnaaw sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti gi ak li nga xam ne daje na ca yëpp kon sëriñ bi ñoo ngi ñaan daje gii nu fi daje ci barkeb sëriñ Touba ak sa wayjur yi nga xam ne sababu bis bi ak guddi gi ma nga ca biir moo ko sabab nga may nu ñaan la nag ñu fi teew ñëpp yàlla may nu kattan ak wér ban fekkewaat ko te tal ko te jàngoro ju fi nit indi mu faju aajo ju fi nit indi mu faju ndax it nag lu nit di am loo nekk ci bis la ko am ci waxtu ak barab ak ci jëmm loolu yëpp nag daje na ci am nañ ci yaakaar it bu baax a baax yàlla nañ ko fekke déwén yu bare bari di la seedeel sunu sant ci sëriñ Abdou mi ci anam yi nga xam ne moom la ñu ànd ci xeeti liggéey yëpp ak bokk gi ak taxawaay yi nga xam ne moom lay def ak worma ji nga xam ne moom lay jox képp koo xam ne kii war na la koo jox xam nga loolu itam lu jafe la bari na ñoo xam ne ñañ war a wormaal wala ñañ war a joxub cër duñ leen ko jox nañ leen ko joxe waaye nag day doon loo xam ne boo gestoo gis ne lii ma waroon a joxe kat ndegam joxe wu ma ko moo tax ma ñàkk lii kon di joxe li nga war a joxe loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am genn góor gu am xel dafay wax ne war a joxe cër wala joxe itte bu fekkee ne seetlu nga sa bopp boo demee fi barab séentu woon loolu ñu yëkkati la ca kaw waaye ba jaaree sa sant teguñu ca dara te nga xam ne kon joxe itteem baax na la nga doon séentu gisoo ko kon yeetam boo léegi fexeel ba ku lu séentu ci yow nga defal ko maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Bassirou amiin amiin ba ci kàddu yu am solo yi man na ne kàddu yi nga yëkkati kàddu njabootu maam Thierno Ibrahima Faty yépp la ca foofa yaag Serigne Cheikh Abdoul Ahad mi yéen a ko bokk tubaarkàlla mu ciy liggéey bu rafet boo xamante nii njaboot gi yépp sant nañ ko gërëm nañ ko waaye di sàkku seen ñaari jataay yi rek ñu koy jàppe jataayu Cheikhul Khadim ak maam Thierno Ibrahima Faty ci Serigne Mourtala Juma ñu ñaanal seen doom ju baax ji di Serigne Abdoul Ahad Mbacké ndax ñi ko meññ ci Serigne Touba ban ko meññee ba pare yorul liggéey mu des ginnaaw tubaarkàlla doxewul ay atam fa mag ña nekkoon fa la teg tànkam xemmemteef googu ren am Serigne Mourtala yàlla guddal sa fan ca bàyyi la fi. la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat hayya ala falah qad qamat salat allahu akbar la ilaha illallah. allahu akbar. allahu akbar. rabbana wa lakal hamd. allahu akbar. allahu akbar. allahu akbar. allahu akbar.
allahu akbar rabbana walakal hamd allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar